waaw xanaa barki démb moo ñëw gis ngeen Sadio Seck Reug Reug. boobu la lamb. boobu lamb la am. benn combat ñaari jiil. wallaay neex ba jéggi péeg la woon keroog. waaye tey dimanche 12 mars ñu ànd ak Dieye production bu baax bi. nga xam daa bëgg sa mbokk Alaaji Sall digee sa kanam mu tuddee ko lamb. Dieye yàlla nga dund yàlla nga wér yàlla nga am jàmm. waaye Boy Sylla Boy Piol ñu ngi ci digg géew bi. Boy Sylla Caatu Piol ña ngay demee latéral di demee wet jant bi lang na ba tambi lu xew attention kaw wala lu xew Boy Sylla dama jël tànk bi waaye Caatu Piol bañ a jàpp na ca kaw jàppante ne ñoom ñaar yaakaar naa fii jël war naa mën a am sali jël war naa mën a am la ilaha illallah moo tax ñu xale jàngi leen bëree attention taxawal ba ñorul action day ñor Boy Sylla Caatu Piol bu ñu xool si relation Boy Sylla Caatu Piol wàcc na suuf léegi bëgg ko caxabal waaye Boy Sylla laa leen na loolu yaakaar naa lamb ji fii war naa jël war naa mën a am sali jàppante bi kay jël war naa mën a am rek war a fay am de. ku ne am nga ngemb. waaw te ngemb boo ko amee action moo siy topp. mooy dëgg. action plus réaction lamb ja tas ku ne ñibbi. moo ma jaaxal comme lamb démb ji. barki borom Tuuba. balaa timis ñëpp ñibbi nañ. waaw sama xel na si Balla Gaye. ndeysaan sama xel na si Ama Baldé. ndeysaan sama xel na si Boy Niang. oh dara lamb du ñàkk la. waaye Boy Niang Modou Lo. nee naa la boobu combat. juillet. tey. et le 31 juillet. tey le 31 juillet. nga soo jërëjëf. waaw bu leen fàtte sama drapeau bi. sa drapeau sali kañ la. le 4e jour Korité. la ilaha illallah loolu la ñuy Korité ba ñeenteelu fan ba. bilaay wallaay. attention. Caatu Piol lu bëgg a def daan na ko. ñaari xale yi bëri nañu. entraînement feeñ na. lu xew waaye non waaye bi d'accord ma dañoo bëre ba génn saako yi ndeysaan Caatu Piol Boy Sylla 5e combat de la soirée fii ci arène nationale 12 mars ànd ak Dieye production ci kaddu gi ñu dégg Papa Sall digg ñi ànd ak Sali suma xarit suma jigéen waaye sama caméra s'appelle léegi noonu la grand caméraman des caméras bay naaw Ali sama xol sedd na ci yow ça veut dire à ta maman que tu as bel et bien travaillé Ali tu as très bien joué Ali je suis content de toi boo yoree fu ko rek ma jox la sa Ali ndeysaan ñaari xale yi bëri nañ léegi ba raam génn saako attention luy xew jëlee tànk bi la ilaha illa war na ko nombo kat appi daan na ko Caatu Piol daan na Boy Sylla supporter yaa ngi yuuxu la ilaha illallah xale ya naaw nañu Caatu Piol Boy Sylla Ali Caatu Piol daan na Boy Sylla ñii la àndal te yaakaar naa ni ñii ñoo koy bëggee di ko safoo ñaareel lañ yaakaar ñun Caatu kese la ñuy topp ñun yaay wallaay wa taala yi alhamdulilah rabbil alamin Caatu Piol ñii ñoo ànd ak Caatu Piol xale loolu wax ay benn cabaxal laa yor rek su ma ko dugalee cabaxal mu tàmm ma appel baa ngi sifflé sifflé gul sax bu may jox sax am na kii nga nii tàppam avant at bi sifflé
may joxe dama naan ne loxo wax na kii nga di jàppale jàmbaar bi bët la boo liggéey am sa ñaan waaju soo tooñ billahi wallahi wa taala victoire bi ni ci tànk yi laa xamee moomu waaw sama yaay jantal Mara sama yaay sama seex la sama lépp la seex nag waa Garaam bi parce que moo bëgg ñu koy jàppale ñëpp maire ko ñu baaw ko ñu sant naa la bu baax a baax a baax yéen wax ni ngeen dugg fan ak yéen bu fekkee sama njëriñ bu baax a baax a baax su ma ne ñoom taaram tey beesal maire ko ñu ñëpp ñu ko jàppale ñu toog ceeb sax jàppale ñu toog kay lekk ko suuf laa ay yow nopp laa wallaay mooy entraînement bi mooy nii sax waaw lii de xam nga lii sant yàlla la lii dara day xoolu dugg màggal daara bi sonn ma ne leen noppaleeku leen xam nga rek gàmm bi nii yaa général bi ñu ñaare ñëpp ñu jël soit ak jàmm seen ñàkk yegg si comme ça bu ñu ko ñàkk tout temps ñoo ko tey sama yaay bu may def xool lu ma benn bët boo xamante